ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ndigal Ousmane Sonko li gaañi gonte woon démb moom la mbooleem journal yi xëyee tey mu di Le Quotidien Le Mandat Walfadjri journal Sud du Quotidien Vox Populi ci gàttal ba ci Source A ak mbooleem journal yu xëyee tey ci réew mi rek xëy nga wax ci concertu casserole gi Ousmane Sonko organisé woon démb moo ki ñu ñoom journal alerté nañu Sénégal démb dund na rythme casserole concertu casserole goo xam ne Ousmane Sonko ki gaayam ñoo ko organisé woon Vox Populi nañu moom jiital Pastef ci boppam moo ànd ak Pastefu commencé xew mi ci buntu këram ak ñaari kubéeru ci na mu téye genn gi ca loxo ba ga ca des ca loxo ba di fëgg jàkkaarloog journaliste yi yeneen gaa ñi wër ko ku nekk di kasan-kasan yi ak di karaj-karaj yi ni mu demee ci buntu kër Ousmane Sonko journal L'Info nañu noonu la demee ci mboole mbedd sénégalais Paris gagné par Sonko ak Yewwi Askan bi nii la ko L'Info tuddee démb lañu ko door ca Ousmane Sonko bi muy jàkkaarloog journaliste yi nee na leen dañu koy doog a commencé klaxon gi démb foo ko natt ci mbedd Ndakaaru yeeg ci biir Sénégal weesu na ko manifestation concert casserole gi ñoom waa Yewwi doon organiser démb journal Bés bi li mu ci gis moo di ñaari mbir a am démb moom jiitu réew mi Macky Sall da doon conseil des ministres datu élection législative yi mu jàppoon fanweeri fan ak benn ci weeru juillet Macky Sall maintenir na ko journal Bés bi nañu waaye teewul ñoom waa Yewwi Askan bi casserole nañu démb ba dëkk bi tàng jër Ousmane Sonko mu taxaw te ñaari kubéeri ci nam journaliste yi wër ko mu taxaw ci buntu këram photo boobee moo nekk ci journal Critique yéenekaay journal bi teg ci na gaañ dañoo amul doole wala résistance gi ñu woote woon ci réew mi moo échec na xew libération nañu en tout cas mot d'ordre bi moom gaañ suivre nañu ko démb wàcc nañu bu 20h jotee ba 20h10 mu di fukki minute ba am nañu ko ëppal ñoo xam ne ñu ngi woon ci mbedd Ndakaaru yi ak ci biir réew mi di ko doxal 24h yéene kaay nañu avertissement gu rëy la gaañi Sonko yi jox kii di njiitu réew Macky Sall li xewoon démb ci mbedd Ndakaaru yi journal Direct News nañu mortel combat la ak mortel ambiance gaañi ambiance nañu ba mu saf sàpp bruit yu ba dëkk bi yëpp di riir mu di marmette kaas palaat ba ci klaxon yi mbedd Ndakaaru yi démb rythme boobee la doon dund ca biir ikaat ba ci cité kër góor gi fa Ousmane Sonko dëkk journal Direct nañu gaañaa nga fa woon di ambiance manifestation la googoo xam ne xumboon na lool te tigga tojul ndigal Ousmane Sonko la doon gaañi wëyal moo leen taxoon wàcc ci mbedd mi concertu casserole gi démb Ousmane Sonko organisé woon ak gaayam lii ko di nañu Ousmane Sonko gaañe na yëf yi enquête yéene kay nañu guerre totale la woon goo xam ne moo ki gaayam assuré nañu ko journal Le Témoin nañu Ousmane Sonko réussir na birseem mu ngi mel ni Youssou Ndour mu taxaw ci kaw seen ba ca France di organiser musique journal L'Évidence li xew moom xel mu teel la ci am maanaam mbir la moo xam ne mu danger la ci kanamu état bu Sénégal ndax Ousmane Sonko li mu woote woon réussir na ko mot d'ordre bi gaa yi jëfee nañu ko wàcc nañ ci mbedd mi defee ko ni ko Ousmane Sonko bëggee woon nag yëf yi ni mu yaatoo moo jaaxal gaañi mu di askan bi yëpp booloo def ko oto yi moto yi sareet yi ba ci xale yi ba ci paa yu màgget yi sax am nañu ñu gis ñu wàcc ci mbedd mi ngir jëfee ndigal li date wi ñu war a jàpp élection législative yi te defoon ko 31 juillet journal 24 heures nañu Macky Sall confirmé na ko Tribune nañu législative yi est-ce que sax duñu ko reporter ndax affaire union sociale libérale bi ak état bu Sénégal tay lañu koy lijjanti Fadjri ne ko Macky Sall kay mencee na dataw jàppoo ko 31 juillet ngir organiser ay élection Sud du Quotidien nañu ca jamono joojee moom jiitu réew mi Macky Sall lu jëm ci territorial yu réew mi Macky Sall changé na yenn préfet yi ak sous-préfet yi démb ca conseil des ministres gi ñu doon amal ci àllarbaay démb gi Macky Sall jëlee na fu ñu bari ci seeni poste yóbbu leen feneen di changement Mankeur Ndiaye mi ne woon doxali na njiitu réew mi ak kàdduy Aminata Tall yi ànd na ci kàddum yooyu mu ngi koy nar a weex ni xamee alerte yéen a kaay nañu ay menace de mort lay jot jógee ci camp wu njiitu réew Macky Sall ginnaaw kàdduy Aminata Tall yi gaañe Macky Sall yi mayu ñu ko jàmm ci journal Bés bi lañu ko fekkaat moom Mankeur Ndiaye mu ne mu ngi jot ay menace de mort yoo xam ne ginnaaw kàddu yi mu yëkkati teg ko ci deru njiitu réew Macky Sall la ci 24 heures Mankeur Ndiaye mu ne maa ngi jot ay menace de mort waaye nag maa ngi jël témoin ci réew mi ci bitim réew moo di waxuma fi kenn lu bon lu tax ñu may wax lu ni mel mbaama def ko fi kenn ki nekk ci fépp ci journal sport yi journal Stades yéen kay xëy na ko Sadio Mané gonek Bambali gi ma dem ca Bayern de Munich ca Allemagne ginnaaw bi ñu koy présenté public bi nee na dama ñëw pour gagner jël fi trophée wane samay mënin défi yi mu jël te di ko lalli saa su nekk Sadio Mané nee na sama dund gi yépp ay défi la xibaar bu yéeme te reelu moo nekk ci journal Enquête yéen kay benn waay suñu naan Adem doon jàppante ku ñu naan MB Ndaw jàppante bu méttee ba mujj damm bëñam te laax ak soow moo leen boole